asalaamaaleykum mbokki keppaangoog daari Cheikh Moussa Ka seen mbokk Mahmadan Mbacke moom sëñ Amarum Cheikh moom Lamine Baara fii ci Louga ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte di teewaat ci daara ji fas yéene joox bindub tay bi muy wolofalo ay bis bi di Jazaaw Shakur mu mel ne fi ñu weesu Cheikh Moussa da ci doon wax ju am solo di ci misaal fi sëriñ bi fekkoon jamono ci lëndëm ak yàqute ak fi mu fekkoon diine islaam ci réew mi mu mel ne dafa tumranke mel ne diine lislaam dañoo takk ay loxoom takki tànkam fas yee ne ko fee jële Bàmba ni maay nama dalub lislaamu sof leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu mu mel ne dafa fekkoon lislaam mu tumranke bu méttee métti mu fas yéene sacrifié wu nag pour libérer l'islam defaraat ko fëggaat ko wala bu doon ku yooyu mu xont ko mel ne ku ko yefal ba mën ko delluwaat ca cosaanam na meloon ñu war a mel ci mbaax ci tego ci yoon ak ci njub delluwaat ko ci son ci cosaanam ak sagoom dafa mel ne ku doon tënk loolu ngay wax wane nag am na ay sababu zahir am ay sababu baatin kon foofu dafa mel ne fa lañ yemoon bixtu lazi lada nasara turra bima lada allahi lahu muttarra waylun liman ila nasara maala likay yanaala mignatan aw maala huwa wali dahrallah nasara xadimu haadin xad hada ansara inal muhajirina wal ansara lam yaabudul yahuda wa nasara foofu la ñemoon kon nag war a tàmbale tey keroog la baama téeñu fab yanam ba wéttali ko yàlla ba dem maa yomba tey foofu mooy suñu bindu bis mi tey nag daanaka ñu ngi ciy xaar ñoom sëñ Baye Guèye Sylla ak yenn baatu wolof bi ñoom sëñ Cheikh Anne ak suñu jëwriñ Cheikh Abdoul Ahad Ka ak ñoom sëñ Fallou Mbaye ak ñun ñëpp ak sëñ Ahmadou Bass suñu xarit suñu wëlëre ndax tey moom mboor moom sëñ Baye Guèye Sylla di wax tey moom day mboor spécial ndax sëñ Moussa da ciy junj loo xam ni ku ko doon firi ak di ko leeral fi ngay yendu ndax dafa junj yu bari ci ay histoire kon nag ñu ngi ci déglu seeni commentaire ak seeni jàngat kon nag ñu fas yéene tàmbali bindub tay bi bismillah keroog la Bàmba tee ñu fab yanam baa wettali ko yàlla ba dem maa yomba keroog la Bàmba tee ñu fab yanam ba wettali ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ràmm jamono yoneen baa tuuba liman balaxa moo di yan baa yan bañu yan xutbu ya ak lab daal ya te àttanuñ ko moo ko fa braw gaaya yan bañu yanan xutbu ya ak lab daal ya te àttanuñ ko moo ko fa braw gaaya dëngëñ di wéy te tawatul balaa yaa sóoratul laxwaani la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu bambay kaabal man shakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taxarrubi jaayante naag yàlla te dootul xàcc rijaal ya seere nañ ko masta sajj looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xaw mii sababu xaybati ya rammu réew mii looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xaw mii sababu xaybati ya rammu réew mii sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi ca mooma at la Bàmba sanc baari
bi izni xaalixil baraayal baari fekkoon na taalube yi gor caweelaa mu romb gor ba góor gu yàlla yeelaa ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwata di ñaan lil baari seytaani dem ruuxale koog nasraani ni leen jihaar lay fexe fi suudaani tubaab ya yónne fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téer ak warga ca mooma at la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya ca mooma at la yàlla xiir boroom ndar mu woo sëriñ Tuuba mu wuy ji leen ndar Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji ndar di niro gaynde baawti Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji ndar di niro gaynde baati Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji ndar di niro gaynde baati mu boole koog waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa leen bàmbalaay fabi ebe mu boole koog waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa leen bàmbalaay fabi ebe ba mu demee ndar noon ba yër leetar ba di leen garab wànqaas ya mooy tiitar ba danaa folet wànqaas ya di ji bóot ba sànni ca àll ba tasaare tool ba ba mu demee ndar noon ba yër leetar ba di leen garab wànqaas ya mooy tiitar ba danaa folet wànqaas ya di ji bóot ba sànni ca àll ba tasaare tool ba maa Abduloo kalaame ko borom ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër jortoo ko lam da julbe buuru ñooro mbaa Cheikhu Malik Ba imaamu ñooro jortoo ko lam da julbe buurum ñooro mbaa Cheikh Malik Ba imaamu ñooro mbaa Cheikhu Abdul Xaadir Tijaani maxari Sàmba Saajo fil Jiraani kon nag ñu ñëw ci firi yenn waat yi loolu mu ni keroog la Bàmba tee ñu fab yanam ba wettali ko yàlla ma dem maa yomba ngir bëgg ram jamonoy yoneen ba Tuubaa liman balaga moo di yen ba kon nag yan ba ñu yenoon xutbu ya ak labdaal ya te àttanuñ ko moo ko fa baraw gaaya ku ne xam na ni al abdaal li ñaan abdaal ay martaba la ci wàllu yàlla xam naa suñu Cheikh Abdoulaye Ka dana ci dellu si dëngëñ baatub dëngëñ di wéy baatub dëngëñ suñu Cheikh an ñu neen ci baatub dëngëñ di wéy te tawatul balaaya suratul lawaan mooy suratul baqara mu ni sëriñ si naaxis lañu Bàmbaay kaamil naaxis mooy ku matul rek bër mooy jamu mbër yëpp suq lañ suq moom mooy mbër mu ndaw rek ak ñi ngi xaaral seen dégg man shakka fi zalik fal yu jarrib jaayante naag yàlla te dootul xàcc xam ngeen ko rijaal yi seera nañ ko masta sajj baatu sajj yi ñu ngi koy xaar ngeen ci pirimi bii nag bëgg naa ceeg leeral sëñ Cheikh Abdou Ka ndax dañ ne bayit bi sëñ Moussa Ka moo lisaanu xaalu sëñ bi ci mu la waye bayit yi ndax nee na ñu bari ci màggal yi dañ gis ñu koy def ci bind yu bari ndax waaye wax nañ ni sëñ Moussa Ka ko way sëñ Moustapha Xasaay it dégg naa sax ci làmmiñu boppam mu wax ko ni bayit bi dañ koy askanel sëriñ bi mais sëñ Moussa Ka ci boppam moo ko way sababu xaybati an allah araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi nee na daanaka doo dem ci benn xasida sëriñ bi gis ko fa wayu sëñ Moussa Ka moo ko way ca mooma at la Bàmba sañ ci baar yi mooy Mbàkke baar yi jee ci Jolof xam naa sëñ Mbay gi Silla
dana ñëw ci taarixu Mbàkke Baari ndax ku ko fi tàmbali fi lañuy yendu fekkoon na taaliba gor Caweela ab dëkk la bu nekk ci Bawol waaw tubaab yi yónnee fa wisul la kër ga di seet ban ak doom gis fa téere war ga diggante boobu nag moom xam naa histoire bu damay junj nii rek waaye Sëñ Mbay Géey Sylla moom nga xam ne moom historien la archiviste la dana ñëw ci détails yi yu bari waaw ni sëñ bi ni ko nit ñeeg surtout ca moom at la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya ca moom at la yàlla xiir borom Ndar bu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar Bamba yebal maam Ceerno Ibra Faati mu wuy ji leen Ndar di niroog gayndeg baati kon nag foofu moom doomi na Sëñ Mbay Géey Sylla la dana ci gën a ñëwaat bu baax a baax a baax mu boole ko waaju ñaar Demba Kebe Sëñ Mbay Géey Sylla maa ngi lay laaj Sëñ Demba Kebe mii tubaab yenn naa bàmbalaay fabi ebe bien tubaab ebe bi bien la ci tubaab la ci Sëñ Musaa Ka bàmbalaay fabi ebe bien li nag muy aw léebu ba mu demee Ndar noon ba yor leetar ba ni leen garab wànqaas yi mooy tiitar ba li léebu bu tubaab ba danaa foleel wànqaas yi déej ji buut ba luy buut luy wànqaas sànni ca àll ba tasaare tool ba loolu ab junju ak léebu la tubaab ba def foofu maam Abduloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkkee dër maam Abduloo loolu moom Sëñ Mbay Géey Sylla nañ ci ñëwaat kuy maam Abduloo kuy Ibra Fatim Saar jortoo ko lam do julbe buurum ñooro lam do julbe ci pulaar lam do mooy buur julbe mooy jullit lam do julbe buurum ñooro mbaa Cheikh Malick mbaa imaamu ñooro ñii Sëñ Mbay Géey Sylla dana ci ñëw kon nag ñu ngi leen di sant bu baax xam naa tënk bi gàtt na lool waaye nag ni ma koy waxee bés bu ne rek fii moom daara ji dañ fiy jànge rek dañuy ñëw exposé su ko defee borom xam-xam yi ne ci biir daara ji firil ñu jàngataat ñu tojol ñu yax bi ñëpp mën cee jariñu kon nag tey bindub tey bi foofu la yem di sàkku ci ñaan di leen ñaanal di delluwaat rek ni ma ko waxoon di sàkku ñaan ci sunu waajur soxna Muslimatu Mbàkke nga xam ni téere bi moom liñ ci xam yëpp moo ñu ko jàngal ndax ñu ma doon wax ni ma soxna Muslimatu bintu Cheikhul Xaddim ñoom ñim daan yar da leen daan jàngal Jazaawu Shakoor bii di leen ko firil waaw daanaka seen yar yëpp moo tax ñu xamoon sëñ bi moo tax téere bi téere bu am solo kon ñu ngi leen nuyu bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaango gi bokki njéeméer gi bokki daara Sëñ Musaa Ka ñu ngi leen di siyaare di leen nuyu Sëriñ Abdou Lahad Ka di nuyu Sëriñ Mahamadan mi nu fekk ci bunt bi di nuyu gaa yëpp rek Sëñ Kodde Fall ñoom ak ñëpp ñu ngi leen di siyaare sëñ Cheikh Baara Fall ñoom di leen jaajëfal lu baree bari di nuyu bokki soxna yi yëpp di leen ñaanal xéewal Sëñ Mahamadan xaa ñëw ci Sëñ Mahamadan ci waatam yu am solo yi ak di saawu sakkoor bu am solo bii mu indi ñu ngi ko ciy jaajëfal di ko ñaanal jàmm ak wér fan mu gudd loolu ànd ak wér ci barke Xaalil Musaa yàlla na ko suñ borom defal ko bokki jul yépp xaa ñëw ci waat yi rek fi mu ne dëngëñ de mooy koo xam ne kii dafa yen lam yenu rek wàññiku ga muy wàññiku xam naa loolu lañuy wax dëngëñ lu mel ne saari mànduwaar yi maa ngi jéggul ci baat tubaab bi mànduwaar bu yenu ba diis buy bawoo fa muy déqee noonee muy diise ak na muy wëlbatikoo nga xam ne day gaaw lool te mel ni daal boo doon lu yor ab tànk dafa joggi fu gën a kawe ba di ko wàcc noonee muy dëngloo
di dem loolu la ñuy wax dëngëñ dëngëñ daal mooy wàññiku gu gaaw te xaw a joy rek te daal di déqi nga daal di déqi nag loolu la ñuy wax dëngëñ sajj nag ñaari mbir a koy def ak weñ ku ne xam na ne moom jafe naa sajj moo tax sëñ bi ba mu yenoo yen ba musta sajj ndax lu jafe la sajjaluk weñ moom lu jafe la sajj nag ak weñ da koy def ak weñ rek koy def ak lu ñuy aw xef nag moom dana sajj moo ko weñ yaar yooyu daal lañ baaxoo xam ci sajj lenn lu ne ci nag jafe naa sajj lool nag aw xef jafe naa sajj ak weñ noonu kon moo tax sëriñ bi mu yenoo yen bi rek musta sajj daa di rek wéy yëgul ne yenu na ko sax loolu lañuy wax sajj léegi nag sajj manees na koo dugal fu bari nag waaye sajj daal liñ ci gën a xam moom ak weñ lay doon wala aw xef te yaar yooyu nag li leen sajjal moom yombut walla loolu am na ci ñu ñëw ci léebu wi nag muy garab boo daggee wànqaas ya waaw dañoo xam ne sëñ bi moom moo doon garab gi ay meññetam ñi nga xam ne ñi topp ci sëriñ bi buñ daggee garab ga nag mooy sëñ bi moom ñi koy topp ak a gëm ak i doomam ak i njabootam yépp ci wànqaas yi lañ bokk seenum pexe nag bu joyoon dañuy daal di maanaam sàkkal pexe sëriñ bi rek ba yoonu murit bi fay ba garab moom boo daggee wànqaase dootu am benn car boo xam ne bii da cay bokk di meññi loolu moo doon léebu wi buut nag moo nekk ci biir suuf nga xam ne mooy wuti suuf mooy dundal garab gi garab nag boo daggee wànqaase ba folet ko day leer naññi daanaka lu ko topp dootu ko am buut ba nag boo ko fafee déej ji nag far day gën a doy waar buut mooy la jëm ca suuf rek di dundal wànqaas ya wànqaas nag mooy car yi cay taq rek boo ko daggee ba pare folet ko déej ji buut ba loola moom day daal di faagaagal dootoo gis kenn ku topp sëriñ bi kon ak ku ko gëm xam naa loolu lañ ci bëggoon te duñ ko mën kon buuta ngoog wànqaasa ngoog wànqaas mooy ñi topp sëriñ bee ko gëm ak i njabootam loolu mooy wànqaas bu doonte sëriñ bi lim woote lépp moom dong nga fi nekk kon yaakaar naa bu sottee it du kelkeli waru waaja waaye nag loolu mënuñoo dagg buut bi te mënuñoo folet care yi nga xam ne ñooy njaboot gi kon daal waat yaa ngoog xam naa daal dañ ci doon jéem a noñ di ci jéem a leeral tuuti rek waaye daal loolu waat yaa ngoog kon ñu ngi jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ngeen waa Képpangook daara yi Sëriñ Moussa Ka ñu leen di nuyu di leen ziara dale ko ci Cheikh Abdoul Ahad mi sos ba ki mujj tàbbi ci Képpangook gi di beral nuyoo ak ziara Cheikh Mahmadan Mbacké ci mbindam bi mënu indi la tey ci taalifi Cheikh Moussa Ka di ko sant di ko gërëm li may wax rek ni Mbacké dafa mënoon a diis te woyof waaye nag dafa jàppe boppam kenn ci taalibi Serigne Touba yi ndax xam ngeen ni coono yi muy daj pour def lii waaye loolu yëpp gisu ci dara dafa jàppe boppam kenn ci taalibe Serigne Touba yi ànd ak taalibe Serigne Touba di liggéeyal Serigne Touba kon ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm di ko jébbal nuyoo bopp mu jottali nu ko mbokki Mbacké mi nekk ci daara ji yëpp xam naa sëñ bi tey li mu indi ci mboor buñ ko naree jàngat lii sëñ Lamine Lo di wax dana gudd lool
waaye fi may tàmbale rek damay dolli ci baati wolof yi Serigne Cheikh àndoon addu te mooy dëngëñ li wóotale dëngëñ ak wëriñ ñoom ñaar ñëpp muy dëngëñ ak wëriñ noonu ko sëñ Cheikh an waxe mandawar wala bateau wala camion wala lu diis Serigne Touba dafa yanu sunu borom bi diis na wëriñ ci lay njëkk a ñëw boo yonoo ba diis boo doxee bay wëlbatiku di wàññeeku diisaay ba moo tax da nga wëriñ la ñuy wooyee wàññikub ku diis dëngëñ nag mooy départu ku diis noonu ko sëñ Cheikh an waxe bato bu sëfee ba diis ci ndox mi mandawar boobu mu wax buy dem rek ak yan bu diis ba moo tax dana dëngëñ di wéy ak wëriñ di wéy wàññeeku bu doon day wàññeeku li tubaab di wax tourné loola mooy wëriñ wàññiku ku sëf lu diis la dëngëñ itam mooy demuk maa ngi jéggi lu baatu xam naa li sax day nekk ci daara yi sëñ Moussa Ka ba noppi naa xaw ma nuñ koy waxee ci wolof dana kéemaane lool waaye li ñuy wax départ maanaam demuk ku sëfu ku yenu ba diis ak wàññiku ku yenu ba diis wàññiku ku yenu ba diis mooy wëriñ demuk ku yenu ba diis muy départ mooy dëngëñ noonu ko Serigne Cheikh an waxe ma ñëwaat ci Demba Kebe moom la bi sëriñ bi joxee borom Daarul Muxti leetar bi mu war a du yóbbu Ndar moom la ko booleel soo demee ci rapport bi l'administrateur de Saint-Louis Leclerc def mu ngi wax ni fa mu campé woon moom yëgoon na ni déggoon na ni raj yi waxoon nañ ko ni sëriñ bi yónnee na Ndar yónni na rakkam mu ànd ak kenn mu doon leen jéem a toppalu ñu waroon ay fos di leen dabu waaye nee na seen tànk gawar yi kon yi leen doon dab seeni tànki borom Daaru Muxti sëñ Demba Kebe daf leen a réer ndax xam naa booba dañoo doxee Mbàkke Bari ba Louga ngeen mën faa jël saxaar waxul ban taalibe la waaye wax na ni ndekete boobu dañoo jàdd xam naa dañoo jàddoon ci kërub taalibe doon fa dallu moo tax mu ni ñama waxoon pour ñu topp leen dañoo seen tànkee dane la réer ndax dañoo jàddoon ndekete ci kër benn taalibe Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Demba Kebe moomu nag ay jeexitalam boo ko dee seet ñi ngi sagata geet gi ak njabootam ay sëtam sagata geet gi la ñu nekk man am naa sama doomi bàjjan soo xam ne waajuru wu jigéen ak sama waajuru góor ñoo bokk baay kenn ci sëti sëñ Demba Kebe moom moo ko yor ci sagata kon jeexitalam mu ngi sagata geet kon xam naa damay ñëw ci ma Abdoulo moom xam naa dana gudd lool waaye ma jëm koo tënk rek incha allah. jërëjëf sëriñ Mbaye Guèye Sylla ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la jaajëfal ci noonu nga waxee wërëñ waaw wërëñ del moom mooy wàññiku bu gaaw te diis rek loolu la ñuy wax wërëñ waaye ba nga taataan tudd départ da ngaa war ni déqal rek boo nee déqi mu daal di déqi daal di mel ne ba ngay seqi sa jéego ba nga njëkk a seqi rek jëm kanam da nga naan déqal rek wala nga ni déqi mu déqi waaw ñu ngi lay jaajëfal rek bu baax a baax ci mbind boobu nga leeral lu bare am na solo daal te yow bi daal am na solo waaye déqi daal mooy départ rek boo déqalee daal départ nga waaw ci wolof da nga naan na déqi rek déqalal waaw jërëjëf ñu ngi lay siyaare lu bari di la nuyu di la ñaanal xéewal ci barke Xaadimul Mustafa jërëjëf. waaw ma Abdoulo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkkee dër Ibra Fatim Sarr defe naa ñu topp mboor moom waaye dem ma waar sàll la woon bi ñuy séddoo Kajoor joxoon nañ ko ci benn province ci ñu xeex Lat Joor xeexu tale ba ma nga fa woon moom ak dem ba war ànd ak tubaab yi
du jar ma kii sori li Samba Laobé xaatimante woon ak tubaab yi biñ ko defee dammeel ña doon signé moom Ibra Fatim Sarr mi ma nga ca woon ak Demba War sëñ Moussa nag dafa tudd Ibra Fatim Sarr waaye le président du conseil confédération du Kayor moo doon Demba War te soo demee ci rapport bi keroog ci bureau ba ca Ndar tubaab bi dañoo nëbb aw turam waxoon naa ko fi defe naa ni waaye moom ak buur njàmbur Ibrahima Ndiaye la wax ni seeni kalaame ñëw na fi ndax ma Abdoulou moom da doon ab fonctionnaire waaye Ibra Fatim Sarr dafa yilifoon benn province bi ñu créé Kajoor def ko ay province kon Ibra Fatim Sarr moom defe naa ni tur wi miin nañ ko fii ci daara ji ci mbiri dammel yi ma Abdoulou nag ñun ñoo koy wax ma Abdoulou waaye tuddul ma Abdoulou Fara Biram Lo la tudd moom ak magam bi nga xamante ni bii moom la sëñ Moussa Ka di wooye Duudu Ma Mbay ñoo bokk ndey ak baay Duudu Ma Mbay moom mooy Ma Mbay Fara Biram Lo ma Abdoulou di Fara Biram Lo ke maanaam dañoo jël seen baay mi ngi tudd Ma Mbay Fara Biram Lo seen baay itam tubaab yi la àndaloon interprète principal la woon doonoon xaadi ca Podor seen yaay itam mu ngi tudd Fama Gay baayam doonoon kilifa gu dëkkoon Gét Ndar kon ñoom ñaar seen turi baay yooyu Ma Mbay Fara Biram Lo dañ caa yokk Ahmadou boole kook turu baayam Ma Mbay Ahmadou Fara Biram Lo kooku mooy Duudu Ma Mbay Fara Biram Lo nag mooy ma Abdoulou mu ngi juddu ci fukki fan ci weeru avril 1869 ci Ndar le 10 avril 1869 la juddu ci Ndar mu ngi jàng itam ci école secondaire bu nekk Ndar doonoon interprète principal ñu ginnaaw bi ñu fal ko mu doon chef supérieur bu province Ross Mérina Nguène bokk na ci ñi ràññee ko woon itam ci bi ñu nungu yang-yang bi ñi songoon Buurba Jolof Alburi ba tax mu gàddaay xam ngeen ni waxoon naa leen ni Demba War Sall taxaw na ca taxawaay boo xamante ni bii sant nañ ko ci gërëm ko ba jox ko ca médaille d'or waaye moom Fara Biram Lo mi ñuy wooyee Duudu Ma Mbay moom itam ku ràññeeku woon la ci keroog bi ñuy song yang-yang ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai 1890 nga xamante ni bii ci la Buurba Jolof génn di gàddaay di Alburi gannaaw ba itam am na expédition bu ñu def ca Fogny Signan ca Casamance ci 1892 bari na itam ay yëngu-yëngu politique yoo xamante ne diggante 1888 ba 1898 di fukki at moom ma Abdoulou moomu yëngu na ko bi ñi doon jël si sëriñ bi ci Mbàkke Baari moom biñ ko boolee ak borom Daarul Muxti te mu bëggoon la mu wax dañ ba mu ko doon réeral nga xam nga ni l'administrateur de Saint-Louis moom fa mu campé woon ca Boodi fa la campé gannaaw bi la sëñ bi génnee la ko fekk la ñu tase jeewal waaye moom ma Abdoulou mi sunu borom dafa dogal mu bokk ci ñi mën a nar baatu nar lay jëfandikoo wala bokk fen rek nag bu dee ci wolof la ndax Samba Laobé Penda Buurba Jolof
moom moo def ay pexe sëñ Fallou leeral na ko ni ko sëñ Fallou waxee noonu la ko tubaab bi bindee duural ko ci leetar ba ñu jàpp ko waaye bi ñuy jël ci sëñ bi Mbàkke Baari xam nga daf ne woon borom daaru nanu tëdd ba bët set borom daaru ni ko moom du tëdd mu boole kook Amadou Ndiaye kooka daw dugg ca gàjj bi borom daarul moo ci réer kon moom demul Mbàkke Baari waaye ma ngay wax ni bi mu ñëwee Mbàkke Baari dama ni ñëw naa am Mbàkke Baari ni Ahmadou Bamba yow laay jël si pour ñu dem Ndar nee na sëriñ bi ni ko dama amul fasu ma war nee na ma ni ko mën naa laa jox wenn ci sama fos yi nee na mu ni ma sama yaram dafa neexul kon dama lay boole ak Ibra Faati ngeen ànd dem li may wax rek ci mboor bi ma doon def ni ñoom kàcc yi ñuy kàcc yi dañuy jël wëñ gu weex ñaw ko ci ndimalu ñuul kenn ku nekk xam na ni sëñ bee génn waaye borom Daaru Muxti génnut kon bu waxee ni ba ma demee dama ko wax mu ni daa tawat boole ma ak Ibra Faati pour ñu ànd dem Ndar loolu ay nar la moom moomu nag di ma Abdoulo te mooy Fara Biram Lo officiellement bi ñu dajeeg sëñ bi jeewal ñu dem kokki moom la ñu chargé woon ngir mu indi sëriñ bi Ndar loola moom yëmu ci bi sëriñ bi demee la kompaloo ba ñu yóbbu Samba Lawbe jàpp ko moom itam moom ma Abdoulaye moom itam bi sëriñ bi nekkee Daarul Manaan bi mu jógee ci géej gi bokk na ci ñi ñu doon yónni ci sëriñ bi ngir mu wuy ji sëriñ bi gàntal ba keroog bi ko sallallahu alayhi wa sallam sëngee ma Abdoulaye bokkoon na ci ñi ñëwoon doon ko jël si ci fukki fan ak ñett ci weeru juin 1903 moom moomu nag amoon na jafe gannaaw bi ba ñu rekki ay garaatam loolu sëñ Moussa Ka di wax ndax mettre nañ ko hors cadre ci fukki fan ak ñeent ci weeru juillet 1911 gannaaw ba ñu teg ko ci ak néggandiku jox ko Kër Basin gi nekk ci yoonu Louga sorewut ak Kër Amadou Yàlla bokkoon ci province u Ross Mérina ngeen boobu nga xamante ni bii kuñ doon wax Biram Saasu moo fa nekkoon moom moo ko fa wuutu takkal nañ ko itam ordre national ñoom ordre légion d'honneur officier de la légion d'honneur la woon takkal nañ ko itam grade bi ñuy wax ordre royal du Cambodge def nañ ko itam officier de étoile noire du Bénin defar nañ ko itam takkal nañ ko itam li ñuy wax médaille d'épidémie ñu di ko wax chevalier du Nachim moom moomu nag di ma Abdoulo wala Fara Biram Lo mi ngi faatu ñaari fan ci weeru décembre 1926 ci Ndakaaru kon loolu laa doon tënk rek ci ñaari doomi baay yooyu bokk ndey ak baay te kenn ku nekk am noo ci jëfante ak sëñ bi kooku mooy Fara Biram Lo di ma Abdoulo bu eggee ci ma Abdoulo ci Duuduma Mbay mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara busu kom tux su boobaa moom itam danaa dellu si ci moom incha allah jërëjëf sëñ Cheikhaan baat bi ma réeroon day indil nga ma ko maanaam deqal wax nga dëgg de loolu ma doon wax départ waaw wax nga dëgg deqal wala deqi loolu nag xam naa ni danaa ko laaj borom xam war na cee def ab taxaw seetlu lan moo yow loolu sax yow moom xam naa ni dees na la ko laaj ndax xam nga déqi gerte loo jiwoon ba di ko déqi ak déqilu gi firi départ maanaam dem bu def jàpp naa ni ñoo bokk bindiin waaye bokkuñu lu ñuy tekki
deqalal waaw booy reb sareet wala fas wala ku lay wommatal nga ne ci tool yi deqalal maanaam kon loolu moom mooy départ li ma fàtte woon itam mooy li nga doon leeral ci danaa folet wangaas ba déjji bóot ba sànni ci àll ba tasaare tool ba loolu mooy li ñuy wax éradiquer bu jàngoro amee ñu di ko topp ba mu jeex xaw ma sëñ bi ndax mooy baatu tubaab bi jub ci waaye li ci jublu rek mooy garab boo ko gëjee mën naa jebbi soo foletee wangaas itam mën naa soqee ko waat waaye nag boo folet wangaas ba déjji bóot ba moom boo ko defee garab dootu fa am kon ñoom la ñu bëggoon mooy noonu ko sëñ Cheikh an waxe bu fekkonte ni yoonu sëriñ bi dañ koy melal ci garab bu ñu ko gajjee mën naa jebbi waaye la ñu bëgg rek mooy topp ko ba ca bu dagg garab gi folet wanqaas yi topp bóot ba nga xamante ni bii nag moom boo ko xësee dagg garab dootu fa am dootu seqi kon ñoom foofa la ñu jëmoon loolu daal xam naa am na sax lu sëñ Mahamadan doon danaa delluwaat ci ndéggat yi ndax defe naa ne am na lu ma ci rëcc ci loolu àdduwu ma ci jërëjëf. salaamaaleykum mbokki kifaanga gi mbokki njéeméer gi ñu ngi leen di siyaare di leen jaajëfal baax sëñ Lamine Lo ñu ngi lay nuyu di la siyaare di nuyu sëriñ Mbaye Guèye Sylla ak sëriñ Moustapha Kanji ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di leen jaajëfal lu bari. waaw wërëñ de dañ ko cee dolli rek waaye bokkul woon ci mbind bi daa mel ne wërëñ maanaam dëngëñ moo ci bokkoon waaye wërëñ moom ab wàññiku la rek moom nga diis ak nga bañ a diis a ci am wërëñ moom mooy wàññiku bu gaaw loolu rek la ñuy wax wërëñ daal moom wàññeeku la rek comme na ngay wàññikoo te gaaw loolu la ñuy wax wërëñ ku diis mën na koo wàññiku ku woyefit mën na koo wàññikoo waanaam wërëñ daal mooy wàññiku gaaw a gaaw rek diwkat ba mu ñëwee foofa dañ koo wàññi moom dañu wërëñ dellu wërëñ daal mooy daal la nga wàññiku ba daal waajoo ko da nga koo gaawal lool loolu daal lay wërëñ mooy nga diis ak nga bañ a ci diis a ci yam wàññiku bu gaaw la rek waaye nag sëñ Mbaye Guèye Sylla da ko ci doon yokk rek di dolli waaye bind bi dëngëñ moom moo doon wax ji moom da ko doon dolli rek ci baatu wërëñ ak dëngëñ ak xam nga dëngëñ moom ki nga xam ne daa yor lu diis te yéeg lu kawe bu fekkonte ne sa benn tànk daa yéeg lu kawe na muy sutante ak na muy joye jëm côté be ak bu ko wàccee na muy joyaate di delsi loolu lañuy wax dëngëñ daal lañ doon wax wala wërëñ ak wërëñ daal moom mooy wàññi ko bu gaaw rek ci gàttal jërëjëf